xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Modou Yade di jëkkëru Liza Tine mujj nañ ko daal di teg loxo daal di koy placer en garde à vue ginnaaw bañ ko convoqué ci cybercriminalité ci réewu Sénégal coo loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di Modou Yade ginnaaw bu toogee ci ay plateau télévision yu bari ci réewu Sénégal da doon yëkkati ay saaga ndey di ko doon jëmale ci jëmm kii di Modou Diouf mi nga xam ne moom moo créé akub collectif daal di koy dippee Bawol Debout ngir daal di jàmmaarloo kookee di Modou Yade ndax moom dafa daal di jàpp que ne kii di Modou Yade moom mooy nit ki nga xam ne moom moo mujjee gis Liza Tine di jabaram te ginnaaw bu mu gisee kookee di Liza Tine bés boobee ba gannaaw suba lañ gëj a gis kookee di Liza Tine li ni mel nag moom moo sababoon kookee di Modou Diouf fexe woon ba mbir moomee daal di siiw li ni mel tamit moom moo sabab kii di Modou Yade di doon yëkkati ay saaga ndey di ko doon jëmale ci jëmmam si li ni mel nag kii di Modou Diouf dafa amaloon akub sélection jëmale ko ci bépp kàddu bu déplacé bi nga xam ne Modou Yade jëmale woon na ko ci jëmmam daal di koy yóbbu loi cybercriminalité boole ko akub plainte li ni mel nag moom moo sabab kookee di Modou Yade ginnaaw bañ ko convoqué daal di koy jox vidéo yooyee mu doon saaga kii di Modou Diouf mujjee nañ ko daal di teg loxo daal di koy placer en garde à vue ci réew mii di Sénégal. ba tey ci mbir moomee kii di Modou Yade akub nit la bu bizarre boo xam ne daa mel ni que ne dafa daal di am akub double personnalité ndax kii di Modou Yade mus naa jógee ci 3e étage am daal di daanoo ci suuf si li ni mel nag buñ ko laajee lu sabab mu daal di bàyyeekoo ci kaw xanaa da doon xaru kii di Modou Yade day wax que ne moom jullit la du xaru waaye beneen Modou Yade moom moo jógee woon ci kaw daal di daanu ci suuf. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.